لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillaahi rahmaani rahiim. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. wax na yàlla nañu yàlla yool ci suñu musiba te wutal la ñu gën lu ñàkk ñu kilifa bu mag gi nga xam ne bàyyeekoo na fi tey ñu Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib di doomi baay xaqan bokkoon ci ruknu yu mag yi nga xam ne ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ nekkoon ak ci diine ji waaye ak ci Medina Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu kooku nag moo fi bàyyeekoo bés ni ki tey ci talaata bi mu nekk tiis boo xam ne tiis bu màgg la deneen ko ronkañi dana génn xol bi dana métti waaye nag làmmiñ du wax lu dul lu neex yàlla ñu ngi sant yàlla ci ay dogalam waaye moo waxoon ne ida kaanatil aqdaaru min malikil mulki siyaani indi maa yusirru wa maa yubki su fekkee dogal yëpp ci yàlla la bàyyeekoo li may kontaan loo ak li may jooyloo moo yem ci man alhamdulilah moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax ci dunduwaay ji nga xam ne jugee na ñu dund bu tedd dund bu tedd dund boo xam ne dund bi yëpp def na ko ci lislaam def na ko ci tariqa bi def na ko ci faj waaye def na ko ci maanu def na ko ci njub def na ko ci ragal yàlla jullit xaqan la jullit nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ne jullit mooy kan mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci làmminam ak ci jëfam Cheikh Mouhamadul Aqib jullit ñëpp mucc nañ ci làmminam ku maandu la woon ku maandul ku ragal yàlla koo xam ne dëgg-dëgg ku miri na doon sogo la ku bëggoon ñëpp la ku amoon ak ñëpp jàmm alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax ci lii yàlla dogal ci kawam tey léegi yàlla bindoon ci moom mi ngi nii tey am na ñu ngi koy sant yàlla bu baax te xam ne ñun ñi fi des ñëpp kenn du ñun ñi fi des ak ñu kenn du fi des ñun ñëpp dañ ko fekk ñu ñaan yàlla yàlla na yàlla yokk mandeem ci moom yàlla na ko yàlla booleeg sëriñam jot nañ digal nag ci xalifa bi bi xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi bi Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ak imaamul akbar ak mboolem kàngi mi pay bi di wax ne li xalifa bi joxe ndigal incha allah sëriñ bi daneen ko denc ajjuma incha allah buñ jullee ajjuma ba pare incha allah daneen ko taxaw ci jumaa ji bu pare incha allah daneen ko denc ci fiñ denc bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci rawdu kon ajjuma la incha allah gannaaw buñ jullee juma ñu ngi ko yëgal ñëpp loolu lañ jëlee ci xalifa bi muy ndigal loo xam ne ci xalifa bi la bàyyeekoo waaye jaar ci ay njabootam bi yëpp jox ma kàddu gi ne naa leen waxal loolu ne jot nañ suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi mi ne sëriñ bi daneen ko denc ajjuma incha allah buñ jullee tisbaar ba pare daneen ko denc ci rawda bi fi ñu denc Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yal na yàlla mottali lépp di jaay rasulillah sëriñ bi yàlla yokk leeram ñi fi bàyyi ci njabootam yal na yàlla sàmm leen yàlla wattu leen mission moom dañuy wax ne mission mat na ndax li waroon a liggéeyal boromam yëpp liggéeyal na ko liggéeyal na sëriñ bi liggéeyal na boromam ci xam-xam liggéeyal na boromam ci lépp loo xam ne nit ku baax da koy def jullit da koy def rek dëgg-dëgg boo ñëwee Cheikh Mouhamadul Aqib matee na alhamdulilahi rabbil alamin loolu moo doon déclaration bi kon daal ajjuma lañ koy jébal boromam ñu ngi gërëm site internet yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun ci loolu muy Ruuxul Adab TV ak Medina Baye ak ak Malben ak Baye FM ñoom ñëpp ñëw nañu ànd ak ñun ci lii ñu ngi leen ñaanal yàlla yal na yàlla fay leen ci barke Baye salaamaaleykum wa rahmatullah لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.